Sénégal asalaamaaleykum àdduna maa ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant di la fekk ba fi nga nekk di la jox loxo di nuyu kilifa diine di nuyu kilifa aada yi di nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn man la Boury Bathily di sët ci Soumboulou Bathily sama yaay dëkk Yaaguine sama papa dëkk Maxana tubaabu Kaane ñuy ay Bathily yaari Grambo di Sine doo Sambarene di ay villageois pur et dur. loolu passé nag may jéggalu ci Soumboulou wax ji mu wax démb ci télé bi TFM ñu ci jéggalu ñu ñëpp sama yaay sama mbokk yaay ñëpp ñu jéggalu sama waa kër papa yi ñëpp ñoo ma jox kàddu pour ma jéggalu askan bi jéggalu Sénégal parce que ñoom ay villageois la ñun ñii ñëpp dégguñ sax olof leneen la ñuy làkk tellement on est villageois mais nag erreur du ñàkk l'erreur est humaine tey jii xëy na faute de frappe la am na leneen lu mu bëggoon waxee noonu affaire bi gauche ku nekk jëlee ko nu ne mais ak lu mu mën ci doon rek yàlla rek moo dul juum nit day juum ñëppay juum muy man muy président muy woykat muy képp kuy koo xamante ne yaa ngi wax rek surtout ci télé juum dalay yomb te boo juumee yaakaar naa ne war ngaa askan bi war nañ laa comprendre ci loolu baal la parce que c'est pas la première fois ay at yaa ngi koy nekk ci télé bi di jouer ay théâtre di jouer ay film def yooyu mosoo juum comme tey nag boo juumee yaakaar naa ni sénégalais yi war nañu am compréhension ndax yàgg ngaa bëggal sénégalais yi yàgg na bëggal sénégalais yi Soumboulou xale la suñu kër moo koy caat xëy na tey dafa am nu mu waxee rek wax ji jàdd mu juum mais ñun ñëpp ñu ngi ciy jéggalu ci kaw nag yàgg na bëggal sénégalais yi kon tey bu xëyee juum ñun dañ ciy sant yàlla dañuy sant yàlla nag di jéggalu Sénégal yëpp ndax tey ji nit booy dox ci àdduna te amoo tolof tolof war ngaa xoolaat sa bopp lii nag tolof tolof la bu ñëw suñu kaw dañ koy accepter parce que yàlla lu mu la teg rek danga koy accepter mooy jéggalu sénégalais yi di leen jéggalu encore une fois ñu baal ñu àq parce que fii Sénégal la ñëpp a fi tase ñëpp ay villageois la ñëpp ay kaw-kaw lañ ñëpp kaw ga lañ jógee tase fi muy man muy sama morom muy keneen ak keneen kon maa ngi jéggalu ñëpp ci juumte bi nga xamante ni moo ñu dal di ñaan yàlla ngeen baal ñu di leen ñaan ngeen baal ñu parce que nit day def erreur nit day juum encore une fois nit day juum yàlla suñu borom subhanahu wa taala rek moo dul juum kon ñu ngi leen di jéggalu bu baax a baax bu loolu weesoo nag may wax ci feebar bi di corona bi tiital na ñëpp tiit nañ ñuy ñaan yàlla na yàlla tàppe xol yi ñu delluwaat ci jaamu yàlla defaraat xol yi ku nekk rafetal sa diggante ak sa morom ku mën a dimbali sa morom nga dimbali ko ngir yàlla wàcceel ñu feebar bi nga xamante ni moo tege suñu kaw ba day traumatiser nit ñi sax ba nga wax loo xamante ne xëy na waroo ko wax ndax feebar bi may ñaan yàlla na ko yàlla teggi nu mu gën a gaawee ci kattanam moom mi nga xamante ne mooy borom lépp moom mooy subhanahu wa taala moom mooy l'absolu moom mooy lépp moom rek la ñuy ñaan ci kattanam ak barke yonent bi di suñu yonent Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam